lii ngeen gis dafa juddu indaale ñaari bëñ salaam sama gars yi lii nag mi ngi amee ca Congo Brazzaville xale bi ne dafa juddu indaale ñaari bëñ mais dafa jaaxal yaayam jaaxal képp koo xamante ne si de quartier bi ba tax na chaque jour xale yi dañuy ñëw di ko xool di ko yër ndax lu ni mel musu faa am yaay ji nag un jour mu décidé génne liir bi pour wan leen ko pour mën a am jàmm ndaxte nit ñi dañuy ñëw ba ci këram di xool si li nga xamante ne si moo di ñaari bëñu xale bi amu na 9 mois comme yeneen nit ñi mais ñaari bëñ yi xale bi indaale loolu ñu ni benn miracle la ci xale bi ba tax na chaque jour ay nit dañuy ñëw di xool si lii di ak xale bi ak ñaari bëñ yi moo tax yaayam daal di koy génne pour nit ñi mën a xool xale bi ak ñaari bëñ yi pour mu mën a am jàmm ndaxte nee na chaque jour dañuy ñëw di ko xool loolu nag moo ko sonal moo tax mu def vidéo bi pour ñëpp jot si affaire bi nag nee na miracle la ñii nag nee na lii am na liir dina juddu indaale ñaari bëñ wala ñetti bëñ mais lii mi ngi amee foofu ca Congo Brazzaville ay ca miino sama gaay